te dañuy déglu pour mën a xam yoon bi ñu war a jaar bien que loolu passé na mais actuellement concrètement comme li nga leen wax conseil la boo xam ne ñoo la ko gën a xam sax parce que boo liggéey ba pare toogal sa kër ba pare utal avocat c'est important. Surtout. De la même manière la ñu demoon laaj itam koo xam ni sa xam nga ko bu baax moom it muy journaliste muy Baba Aïdara intervenir na ci côté boobu ndax moom nee na voilà ñoom dañ doon wax ni boo ñëwee nga dem boo nga le fait que ngay dem ci tool yi avantage la pour dem bay bien que kenn ku nekk nag yaay xool li nga bëgg a def ak li nga war a def. tool yi gars yi nañ fay fekk léegi. ah oui. ah. tool yi gars yi nee na waxoon na départ bi pour que nit ñi dem ci tool yi. c'est-à-dire. parce que américain am na ñoo xam ne ils ont été intelligents. ils ont été intelligents. comment waaw. mooy que ne xamoon nañ ne xamuñu ñu ngi doon dem ci ay élection xamuñu woon nan lay demee. man am na ci lu ma xam. non seulement dañuy dem register je vais pas faire la publicité dem ci banque yi. register dem di dugal seen xaalis. ñoo xam ne bu ñu liggéeyee ba ngoon mat la bul fay seen mun naa ko tudd ndax yàgg na ñoo bégal. bien sûr. ñoom lañuy dem lu ñu liggéey delloo ko fa. jox ko fa. donc ñooñu tey. am na ci ñoo xam ne avant même ñu leen di wax ñibbi nañ. waaw c'est-à-dire xam nañ dajale nañ ñu war a def objectif xamoon nañ ne xamoon nañ ne man am na ñu ma ci xam ñoo xam ne noonu la ñu dañoo ñëwoon pour benn but. parce que nit ki tamit booy tukki dafa nga war a xam lan moo tax nga tukki. dama wax benn kilifa passage ma ko nuyu. waxin la dégg-dégg la laaj mu ne Amérique rek du dëkk. maintenant nag da ngay dem jàmm ci yàlla noonu laa ko mën a jàppee. mais bu dee da nga ñëw ne man fii laa doon wër c'est li ngay wër. moom wëru la. koo koy benn. ñu ngi regretter suñuy xale yi suñuy neveu ak ñoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. ci ay erreur. lu bëri. dëgg la bëri na nag. bëri na. parce que bi ñuy ñëwee tamit benn moment il fallait nit ñi dem ci état yi. donc au passage li ñu ci mën a wax daal mooy état bi gis nañ ñu ngi yëngatu. mais nañ ci gën a yëngu. dinaa ko wax. li waral wax ji mooy li Amérique wax tout récemment que ne Sénégal da koy boole ci ñi nga xam ne nii. te loolu c'était inimaginable kenn mënu ko woon xalaat. parce que Sénégal bokk na ci Angleterre Arabie Saoudite ñooñu ay allié wu Amérique lañu. xam nga lu baabaay ñun bokk nañ ci li ñuy jox ñuy may visa 10 ans. am na fu ñu teg foo xam ni. bu ñu demee léegi nag baal ma dogguma la ba. équipe bu Sénégal dem di déposer visa basket ñu leen koy rejeter. loolu c'est très grave. loolu signe bu fort la. signe bu fort la. mooy wane ne lii États-Unis di wax lu dëggu la ci moom. et je disais tantôt mooy que ne. Baba dafa doon wax. su souvent dañ koy invité suñu émission. muy wax Amérique ak Sénégal allié la. wala boog mën a allié la woon nekkatu ko koy. tu vois Sénégal yàlla may ñu. ngi ni janoog moom ni ñu nekk ci buntu àddina. buntu Afrique. waaw situation géopolitique géostratégique bu bien la. yàlla moo ñu ko defal. du luñ ko ñaan ñëpp naw Sénégal. ci àddina bi ci côté diine. suñu kilifa diine yi fu leen neex la ñuy fëgg ci àddina bi. ñu wuyu leen. ci wàllu sport noonu. ci wàllu musique noonu. et j'en passe. ñu doon wax ne there's Africa and there's Sénégal. bokkul. foofu la tolloon. Sénégal dañ ko séparé woon dañ na donte ci Afrique la bokk mais Sénégal à part la and there's Africa. waaw ndax comportement lépp. ci lu bëri rek loo xam ne nii comme je disais mag ñi ñoo ko fi liggéey mais de 60 à présent. quand même. yàgg na quand même. yàgg na. on est arrivé à pouvoir gérer ay situations. waxuñu ko pour yàqal kenn. wala def dara lu ñaaw. parce que Sénégal lañ nekk. non il faut. waaw loo wax rek nit ñi dafa fi mu nekk nii. waaw loo wax nit ñi dafa am nuñ ko jàngatee. situation bu métti bi sénégalais yi nekkee diplomatie sénégalaise kese moo ko mën a régler keneen mënu ko régler. comme ça laal nga ko ñu wax ko. diplomatie Sénégal. yépp moo ko mën régler. de 60 à présent. la pure vérité mooy que ne dañ ñu doon beral loxo. waaw loolu moom am na. c'est ça la vérité. ba am ay nit sax yu am yeneen nationalité di ñëw naan ay sénégalais lañu di ut kayitu sénégalais. dafa am lu tax tellement dañ doon rayonné ci àdduna bi. maintenant c'est pas trop tard.
wax naa ko ci publication bi ñu def ci sunu Afrique Radio tout récemment. ma leen sama cri de cœur mooy. KEPS comme ni nga koy defee nii ñu la ciy gërëm. à chaque fois. ibil diaspora bi. bu ñu ñëwee Sénégal. yow mënuma la ko bañal. parce que yaa ñu ko tàmmal. ni nga ma koy defee na nga ko defalee ñëpp. mais dama jàpp ne état yi fi jaar yëpp. des na gëdd bi ñu war a jox diaspora bi. man loolu laa gëm sa loolu laa mos di wax. du ma ne defuñu de. mais des na. mais ñi fi nekk nii tey ñu ngi leen di ñaanal ñu réussir. parce que nag ñoom gënuñu ñoo bëgg Sénégal. yàlla rek moo dogal. ñoom yàlla def ñu nekk jiite ñu nangu ko tamit. mais gënuñu ñoo bëgg Sénégal. parce que ku bàyyi sa yaay bàyyi sa papa bàyyi sa mbokk bàyyi lépp. dem wuti sa loo am. Sénégal lay ñëwaat. balaa ngay xalaat sa bopp yow. yaa ngi xalaat Sénégal amuñu seen fay moom. te bu ñu génnee diaspora sénégalaise moom bu génnee ci loxoom ci Sénégal Sénégal taxaw loolu dafa leer. KEPS. situation bi ñuy dund ni man gëm naa ne mënoon nañ ko bañ a dund. c'est wax naa ko. bëri na ay sénégalais yoo xam ne nii seen loxo gudd na. Amérique dafa am lu ñuy woowee lobbyiste. c'est lobbyiste yi sénégalais yi am nañ accès ci ñoom. mais état bu nekk boo ñëwee da nga am say xarit. li koy firndeel président Trump bi mu demee Arabie Saoudite tout récemment. bi mu demee toog ak le nouveau leader. bu j'ai oublié ci saa si dañ dafa décanter la situation. yëpp diplomatie mooy rek mu bëgg a gérer alors que diplomatie dafa waroon mais dafa ne non on gère et puis mu jeex. donc li ma bëgg wax mooy que ne c'est pas trop tard je pense que am nañ benn temps limité. boo xam ne mun nañ ci ñëwaat rattraper. parce que bu dee defuñu ko dina métti ci ñun ñëpp commençant ci man mii. ci télé laay wax. parce que bu ñu demee ba ñuy réew mi di wax ne amaana sax ñi nga xam ne am nañ passeport. lu ñu war a seetaat la. c'est grave situation bu grave bu ñu war a waxtaanee la. ci lu ñu war a waxtaanee la. c'est diplomatie bi. am na ci tamit ñu ngi leen ci xaar bi fekkee nag chef diplomatie bi actuellement le ministre. de l'intégrité africaine et des affaires étrangères mu ngi fa actuellement. de l'intégration africaine. madame Yacine intégration africaine. kon mun nañu am yaakaar. let's cross finger. que ne dina fa jëlee dara. loo xam ne nii ñun dinañu jëriñ. dëgg la parce que tamit diaspora am na d'accord mais diaspora Amérique dafa am njëriñ diaspora yëpp am njëriñ mais bu Amérique. dafa am njëriñ. ñun xeex bu am ci Sénégal. taxaw ngeen. taxawaay bañ cay def. néew ma yeneen diaspora yi duñ ko def. mais ñun dañ ciy gën a fës. ci suñu doole. ci suñu xalaat ci suñu alal. dëgg la. donc je pense que muy man di samay morom. ok ibbi nañ suñuy loxo. ci lu ñu xam. avec nos partenaires avec nos amis. c'est bëri nañ ci ay morom. xam nga baal ma ci wax ji Sénégal dañuy gaaw a xeebaate. sa xeebaate baaxul. xeebaate moom baaxul yàlla bëgg ko. boo amee sa réew yàlla may la say doom. muy Amérique muy Europe muy Fodam yàlla may na la Fodam fekk fa Sénégalais yi. ñu nekk ci ay niveau yoo xam ne nii kenn mënu ko imaginer loolu yàlla mën ñu ko defal. ñu ci haute sphère yëpp ci àdduna bi foo dem di diriger. di donc liggéey on n'a pas droit à l'erreur. Sénégal. moo tax ma ne xale yi fi yàlla teg amuñu droit à l'erreur. d'accord macha allah. d'accord ils ont tout ce qu'il faut. pour que affaire bi dox. si ñu ngi leen ko ñaanal mu dox. yàlla na dox ndax bu doxee Sénégal yëpp la doxal. de la même manière dañuy dem xool yi image yi bu fekkee ne pare na ñu xool yi Baba Aïdara lan la wax ndax moom ak El Hadj ñoo bokk fi ñu nekk mu ngi Amérique moom itam mais day faral di def ay intervention seen wax yi nag am na contradiction yow ak moom te c'est normal c'est normal on est en démocratie voilà pensée unique moom dafa jeex ci àdduna bi ku nekk ak sa xalaat bien sûr donc de la même manière nag am na lu mu wax ci secrétaire d'État bi loolu moom bu ñu teeloon am jot sax dañ koy monter bañ ko teg mais woo nañu Bamba. mais nag baal ma de. loolu du démocratie. loolu du démocratie bàyyi ku nekk wax sa xalaat. ñun ci média yi lañ nekk. d'accord des fois nit ñi dañuy mere ci loolu. nañu teg am nga foo bokk non. déedéet lii liggéey la.
non li am solo ñun dañ jàngoon ko en journalisme Voilà. mooy que yow sa appartenance politique bokkul sa appartenance religieuse boo ñëwee- loolu ça importe peu Merci. pour public bi toog di Merci seetaan beaucoup. loolu lañ jàngoon C'est ça, ñun merci. donc du coup li ñuy def mooy dañuy équilibrer info bi nañ Très dem xooli important. Baba Aïdara d'ici la semaine prochaine dina am avalu secrétaire bi moom itam secrétaire d'état bi Amadou Chérif Diouf ak nag ki nga xam ne mooy Bamba sànq laa doon wax ak moom Cheikh Ahmadou Bamba Fall nga xam ne moom la ñu dénk Baos yi bu ko defee ñoom itam ñu ñëw apporter seen contribution ci lii ñu ngi leen ci nga xaar. xam ne voilà ñun ñëpp Très ñu génn important. en tout cas li gën a am solo gis naa nag bërki démb ñu génne benn communiqué muy madame bi nga xam ne mooy madame Yacine Fall Le ministre génne Yacine benn communiqué wax nañ ci ba waxaale parce que actuellement koo xam ne jël nga décision pour dem dinañ la jox $1000 keps loolu Eric Adam moo ko njëkk a def waaw loolu du lu bees maire bi maire New York moo ko njëkk a avec def. avec d'autres états c'est-à-dire du lu bees loolu depuis ci Joe Biden la ah c'est rien de nouveau voilà c'est rien de nouveau baax na kon